waaw salaamaaleykum maa ngi lay siyaar de tey ka nekk gis na xibaar bi xibaar bi nga xamante ne moo jolli vu que Ali Bongo dañu ko génnee ci palais bi ginnaaw bu mu proclamé ne moom moo gañe élection yi ñu gisoon ne tëjoon na li nga xamante ne mooy internet bi il y a 2 jours ci ginnaaw tey yàlla def moom moo taal internet bi di yuuxu wàllu voilà moom moo taal internet bi mu coupé woon tey di yuuxu wàllu lii ne ab jàngale la ci képp kaa xamante ne yàlla dala jox pouvoir ab jàng ba rëy nag moo ci am voilà ab jàngale ba rëy moo ci am ginnaaw ba nag bi nga nekkee ci pouvoir bi ay at te yàlla jeexal na ko àddinaa ngi nii kese la nag mu nekk leçon la de leçon la ok